Premier combat ngoogu salaamaaleykum mbokki internautes yi nous sommes encore dans l'arène de Nguéoul Louto. Alors premier combat baa ngi nii ñaari mbër yi nga xam ne si noo war a bëre noo ngi ci biir di def seen xarxa fuufa. yow noo tuddee sa bopp yow. premier combat bi mi ngi bëgg a taxaw Balla Gaye moo féete ne lee wannu kanam Modou Lo moo nu wan gannaaw non Balla Gaye moo nu wan gannaaw Modou Lo moo nu wan ndejoor. arbitre sifflé nag noo ngay leewaatoo rotation Modou Lo door na njiin jàllul Balla takk na ko attention mboot na Modou Lo daan na Balla Gaye Modou Lo fii ci arène bu Nguéoul daan na Balla Gaye loolu histoire indéegu ko Modou Lo la wax ni Modou Lo nan nga def ba daan ko maa ko ëpp doole. yaa ko man yaa ko ëpp doole moo tax nga njëkk ko song mais dafa mel ni moom moo la ëpp doole de ma doole de maa ko ëpp doole. yaa ko ëpp doole léegi kan ngay laaj Samba. ah Samba nga bëgg nu jox la ko ah léegi kan ngay sant Diop. ah Diop. waa Njóobeen ngay sant Diop. ok jërëjëf dugg si na di xaar adversaire am Liss Ndiago kan la war a noonu ci géew bi Talfa la ni xëpp noonu dernier bu teeyam dafa mel ni nag Liss Ndiago moo gën a nekk en forme Liss Ndiago jaaroon na fi dem ba am victoire arbitre sifflé na noo ngay leewaato arbitre sifflé na round d'observation Liss Ndiago Talfa moo nu féete ndejoor attention ma ngay jéem a jël tànk ba mayu ko Liss Ndiago jàpp na ngembu Talfa jàpp ngembu Liss Ndiago jàpp na ngembu Liss Ndiago moo féete suuf am na possibilité lalli ko attention ma ngi koy mboot waaye mënul jàll attention roof na caxabal bi demul Liss Ndiago taxaw na ma ngay dugg pour yëkkati ko daan na ko Liss Ndiago daan na Talfa door na ko galgal daan ko Liss Ndiago daan na jël bu leer nañ amul benn werante arbitre bi dafa mel ni dafa ni jël amul arbitre bi nee na jël amul dafa mel ni boppu Liss Ndiago dafa laal suuf li olof yi di wax njëlloo ndam demul dekul noo ngay leewoon tewaat Talfa la mu yaakaaran amul dafa yaakaar ni moo ko ëpp doole mais du loolu Liss Ndiago moo ko def prise door ko galgal jàpp la ko bëgg a def waaye dafa mel ni Talfa dellu na ginnaaw ci lim xalaatan doon na jël tànk ba mu rasu mayu ko boppam Talfa ngay avancé attention mboq attention amul attention mboq amul
attention mboq amul Liss Ndiago dafa mel ni dafa xaw a mer ndax amoon na prise Liss Ndiago mi ngi xool naka lay duggee pour ceinturer ko bu ko jàppee rek pour moom combat bi jeex na wàcc na ci tànkam moo gën a nekk ndaama mais wàccaat na encore day wàcc pour dem ci tànk yi day wàcc pour dem ci tànk yi day wàcc pour dem ci tànk yi Talfa nam ñëwee woon démb ñëwewu ko tey xam na ni ki ma ko seqal tey moo ko ëpp expérience attention mboq mi baaxul ma ngi koy jaay doole mais Liss ma nga fa yóbbuwaat na ko njaax la ba léegi Liss Ndiago am na victoire Liss Ndiago am na victoire arbitre bi nee na moom moo gagné Liss noo ko daane kii maa ko mën ëpp ko doole. ah kii maa ko mën ëpp ko doole. yaa ko mën ëpp ko doole mais dafa mel ni moom moo la ëpp doole de ah dafa mel ni moom moo la ëpp doole ah da nga koo wane li nga ko magee. dama ko ëpp xel. da nga koo ëpp xel dëgg la léegi kan ngay laaj ban bër nga bëgg nu jox la ko ah. Moussa Gueye. ah Moussa Gueye nga soxla. waaw. Moussa Gueye moom lan daan léegi nga soxla ko xanaa da nga koo bëgg a génn ci saako yi léegi ñan ngay sant ah ñan ngay sant. ñoom lay Ndiaye. ok. Commune le phénomène Modou Ndiaye nee na Commune la tudd. ah. Jantal Pata encore. Jantal Pata ak Commune. Jantal Pata moo ngeemu tukulóor. moom la ni xëpp noonu. mbërum ngeewu laman la. Mon Ndiaye ngi noonu. dernière bouteille. doomi Baye ma ngay sat ci technique. wa du doomu baayam sax rakam la. arbitre nga leen di wax li lamb nangook lim nanguwul donné na coup d'envoi bi noo ngi leewaatoo fii ci arène bu Ngéwul vendredi le 11 avril 2025 ah attention songo nanu attention Commune daan na ko jël bu gaaw lay découragé na Commune wal ma Commune kay Commune dugal ci biir Commune yow ban commune la. commune fépp. commune bépp. commune de Mérina Dakhar. waaw. yow yaay commune de Mérina Dakhar. waaw. loolu kon maire dina ko dégg léegi noo def ba daan ko sa adversaire bi. ki ma romb na laa ñeme man ko ragaluma la. mu ni daf laa romb ni la da nga koo ñime. mu daf laa ñime yow nga ni ko. ragaluma la. kon moo la dëgg ma dem woo Tafa woo Moussa Ndiaye ne ngeen leen ma dem. mun leen ngan leen ngeen mu leen ma dem. waaw man ngeen ñëw daan ko. nga ngeen mu ñëw daan ko noo ko daane. kii xale bu mag laa ko jaay. ah. ëpp ma xel fenn. kan ngay laaj ban adversaire ngay laaj. maa ngi laaj Babacar. Babacar ban. Babacar Ulay. Babacar kan lay laaj nee na ah sëñ Babacar warul dugg ci làmb ji de Babacar lay laaj.
nekk noonu di simuy bolok bi Liss Ndiago moo nekk na le yanu Andar Dia daanu na noo ngi koy xëpp soow dafa xabtalu Liss Ndiago noo ngi koy xëpp soow kooku soow original la odeur bi sax mi ngi ñëw soow original la maa ngi yaakaar ni naanoon ko tane woon ci yow de mbaa doo niin odoru soow bi mi ngi nuy dugg arbitre génn na cumikaay li daal lii ba léegi sumeegu ko noo ngi ko defal ci àndaar ji àndaar la wala mu nekk li ñuy natte muuru koor li ñuy natte muuru koor laa ko gën a teg damay fàtte baatu wolof bi en tant que wolof njaay maa ngi koy jégalu mais danaa ko génne muddu koor yi àndaar waaye baatu àndaar baax na moom tamit noo ngi koy xëpp meew moom tamit meew original la odeur baa ngi ñëw meew la odeur baa ngi ñëw sunguf meew du meew naturel non odeur meew baa ngi ñëw odoru meew baa ngi ñëw waaye xam naa tamit sedd bi dana ko jàpp odeur baa ngi ñëw sedd bi dina ko jàpp turandoo ba ma ngi koy jox ay conseil turandoo ba ma ngi koy jox ay conseil waaye ndax du nu niin ñoom ñaar ñëpp ku nekk xaboon na soow Liss Ndiago moo nu wan kanam Diop 2 moo nu wan gannaaw entraîneur bi lan lay képp entraîneur Diop 2 am na lu mu revendiqué wala dafa ñaan arbitre joxe na coup d'envoi bi Liss Ndiago ngay kabar songo nanu rofo nanu Liss Ndiago ngay arrière attention accéléré na combat ba ma ngi koy wan doole attention ma ngi koy wan doole tantôt c'est la force tantôt xam naa ay stratégie am la jóg na doon na ko dugg est-ce que mën na ko yëkkati caxabal ba attention caxabal ba attention génne na ko yanu na ko mënul dem Liss Ndiago attention àgg nañ ca barrière ba arbitre nee na ngeen bàyyi arbitre nee na ngeen arrêté combat bi nar naa neex ñaari mbër yi ñimente nanu tolloo nanu doole donc koy xabaat beneen butéel peut-être pour dindi soow mi peut-être pour wàññi soow mi xam naa pour bañ a yàq vision day rogalaat jëm ci kanam gi kële tamit ma ngay sëlmu soow mi xam naa moo leen di seene un tout petit peu soow mi wàññi leen soow mi ci bopp bi way wàññi leen soow mi taxul mu set li mu tuura woon moo bari Diop 2 moo ngi koy xaar ba léegi arbitre bi waxaat nañ leen li muy bañ li lamb di bañ ak li lamb di nangu Diop 2 nee na ko bopp bi mi ngi siit ba léegi mi ngi siit ba léegi attention arbitre joxe na coup d'envoi arène de Ngéwul Luto Liss Ndiago moo nu wan kanam Diop 2 wan nu gannaaw sëgg nañu attention fekki na ko ma ngay jàpp tànk ba xañ na ko attention noo ngay puusante attention bu mbas ko bëree nañu wet dafa mel ni Liss Ndiago ngay wut ngemb ñëwaat nañ ci digg géew bi
Liss Ndiago jàpp na benn loxo mais taxul mu dëgër jàppul ngemb la ci luy lang la jàpp ba léegi ndengañente nanu faqat attention jàpp na tànk ba bañ na jàpp na tànk ba bañ na ma ngi koy caxabal bañ na Liss Ndiago noo ngay bëre tànk bëgg na ko plaqué daan na ko samp na bopp bi jël amul samp na bopp bi daf ko daan waaye jël dafa samp boppam arbitre nee na ngeen ñëwaat arbitre nee na ngeen ñëwaat arbitre nee na ngeen ñëwaat ku ci nekk yaa ngi defaraat sa ngemb ku ci nekk yaa ngi defaraat sa ngemb ku ci nekk yaa ngi defaraat sa ngemb dan ni dafa niin Diop 2 réclamé na yaramu adversaire bu niin aha ku ci nekk takkaat na sa ngemb pour éviter am dara luy lang waaye teewul Liss Ndiago xaw ma Senghor geeg léegi xaw ma lan mooy lang noonu arbitre donné waat na coup d'envoi troisième fois arbitre donné waat na coup d'envoi nee na leen ngeen bëre gën nañoo baral ak leewaatoo bi ba léegi noo ngi xoolante ci bët bu nekk di xool nooy bëtte sa morom attention wàcc nañ ci suuf Liss Ndiago ngi wut tànk waaye jotu ko am attention téye na loxo ba loxo bi da koy xañ boppam am na ngemb li mu bëgg mooy añ ko am na ngemb téye benn loxoom xañ ko boppam Liss Ndiago am na benn loxo jàpp ci ngemb li ni adversaire am yow doo jàpp ci loolu noo ngi ci noonu téye na loxoom dañoo téente xamuma ko ci téye moroomam ku nekk téye na sa bés Liss Ndiago génne na loxoom Diop 2 jéem a roof mais loxo bi àggul moom it Diop 2 am na benn loxo baneen ba nekk ci kaw ma ngay téye baneen loxo ba pour mu bañ koo jàpp Diop 2 bu ko jàppee ak ñaari loxo dina ko ëñ donc ca barrière ba xëccaat na ko Diop 2 xëccaat na ko ba mu ñëw ci enceinte bi xëcc na ko ba mu ñëw ci enceinte bi arbitre àttewaat na nee na ñoo leen ci digg bi entraîneur bi xama ay correcteur la sol xawma Diop 2 avertissement de Diop 2 bataille psychologique tompat sax ci sat la rondo baa ngay sat Diop 2 am na carton am na avertissement du moins ñoo ngi fàttali ko ni du nu dekk nu ci football ci lamb la waay doom samba Liss Ndiago naagu na attention dafa mel ni attention doon na ko wéyale mais jàllul attention sànniwaat na ko mu delsi jàpp na ci weñ nga barrière ba jàpp na ca barrière ba avertissement
jàppandu na ci weñu barrière ba avertissement la jël attention avertissement yi tekki na Senghor ga bu doonee gàllaaj guy tax nga daan booba dina doy waar tekki na Senghor ga da ngay baral lewaatoo ba mais toujours même stratégie la ñuy bëri aha song na mu mooy mais c'est rattrapé toujours roofoo nanu Diop 2 nag moo koy pousse Diop 2 jox ko respect bi war parce que daf ko xeeb mais ëpp ko doole attention Liss Ndiago day def na action mais moom mooy dem ci langue gi Liss Ndiago mooy dem ci langue gi amul ngemb ma ngi koy xëcc di ko ëñ waaye nanguwul ñëw attention ma ngay gën a jige areeraat na Liss Ndiago Diop 2 arbitre nee na leen ngeen bëri combat bi ku ci nekk am na avertissement attention galbal ba wàcc na ko mais ñëwul ma ngi koy gën a jige ma ngi koy gën a roofo attention buddi amul xëy na noo méngoo doole attention xarge bay attention caxabal ba jàllul Mor Feury fam ko jàpp baax na Diop 2 fam ko jàpp baax na doole ci des ak technique combat bi metti na combat bi yàgg na metti na attention caxabal ba dem nañ ci miir bi dem nañ ci lang ga yàgg na cuppal rek cuppal si sa solo leen ko yére seet baa ko rek cuppal toog leen yéen dëggal ngeen bopp de arbitre nee na sa waay dafa mar arbitre Mbadou daf leen yërëm aw mel ni gars yi sonn nanu seen dënn tàng na commencé nañ te arbitre joxu leen coup d'envoi arbitre fekk si na leen waaye toujours même procédure attention wéy la ba attention dugg na Diop 2 dina ko yanu attention yanu na ko demul Diop 2 yanu na ko mais demul roof na ko galgal ba plaquage galgal ba deñ na attention Diop 2 ngay créer défaction Diop 2 bul ko jaay doole Diop 2 bul ko jaay doole ëppoo ko doole wër ko ndomba boo ko wëree ndomba partenaire yi nee na wër ko ndomba attention dinañ profité ca miir ba wër na ko ndomba taxul mu génn ci appui ci miir bi attention dafa mel ni Liss Ndiago jekkadi na mboq na ko nag ca gannaaw mais arbitre yaakaar na ni foofu action bi dina jeexee ci combat bi dina jeexee ci action bi combat bi dina jeexee foofu wër ndomba ba deñ na mais ba léegi prise ba deñul wër ndomba ba dellu si waat na nu mu koy def
xëy na bu récupéré dina ko yëkkati dana ko buddi bu récupéré plaquage tegal ko chaise mais loolu daanu ko entraîneur arrièreal yóbbanteb galgal tëjul lamb entraîneur attention attention arbitre kan la jox victoire njaax ba léegi njaax arbitre nee na njaax ñoom ñaar noo àggandoo suuf bokku jox na victoire Liss Ndiago jox na victoire Liss Ndiago mbër mi gars yi doon xaar mi ngi noonu ana Liss jël ko micro waa Liss tey sa combat dëgër na de dafa dëgër këcc kay. dafa mel ni sa waay da nga ko ëppul doole tey non ëpp ma ko doole. ah wallaahi. mais nag yow li nga doon rasu dafa bari de lu tax da nga koo ragal xanaa ragalu ma ko. dama amul fu ma jàpp. dama amul foo ko moom dafa ratax. pourtant yéen ñaar ñëpp yéen a doon xuppe sutee koo meew waaw mais man am ma fu ma jàpp si moom. am ma fu ma jàpp si moom amoo foo jàpp mais action yëpp moom mooy diriger combat bi di def action mais yow gis ñu la ci action lan moo waral loolu. fu ma jàpp rek laa mais moo ko amoon ba rek. ma amoon fu ma jàpp combat bi jeex na bu yàgg. boo amoon foo jàpp combat bi jeex na bu yàgg. wallaahi dan ma yónni nag yàkkamti ma lool. dan la yónni yàkkamti la. waaw. léegi kan nga soxla. man instant ku ñu ma jox baax na. kun la jox baax na. wallaahi. léegi kan ngay gërëm. maa ngi sant Lamine Ndaw di sant ñoom Fallou ak ñoom Ma ak ñoom Dame ñoom ñëpp. waaw. wallaahi. incha allah kon ba beneen yoon. waaw dama yàkkamti nag yónni ma. kan moo la yónni. waa Kënin. waa Kënin noo la yónni. wallaahi. normalement kon war nga mën a yóbbu ndam. Alboury mooy bàkku Alboury mooy bàkku aha